sab sang yow bu ko muñ saa doonte muñ na la sax muñ lu sab sanga bon day wàññi sas ndoole cay ñaanal Cheikh Moustapha Mohamed suñ borom yàggal ko fi lool ca wéral ko ca wayafal yan bi ci kawam cay ñaanal suñ jàmbaar ji suñ borom yokk ay leeram sëñ Mohamed gannaaw loolu comme niñ ko baaxoo di def chaque àjjuma ci waxtu wi ñu dellu siwaat kon ci kër sëñ Abdou gi di ko fi def di ko siyaare bu baax di siyaare suñu yaay ji ñu fi fekk te di ko ñaanal suñ borom may ko fan wu gudd waa ndak ak wér niñ ko baaxoo di def ñu ànd ak teewlu jàng fukki lixlaas ak benn tëje ko salaatu ala nabi ñaanal way dawlu yi noppi continuer liggéey bi a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillah اللهم صل على سيدنا kon baax na jërëjëf jëf ñu dellu si waat kon ci liggéey bi niñ ko baaxoo di def ci waxtu wi ñu waxtaane li nga xam ne suñ borom dogal na ñoo ko bokk ca kenn mënu ko bàyyee morom ji te des ko séddoo niñ koy baaxoo di def kon bala ñoo sori ñu jox sëñ Moustapha Diagne mu ubbi ko ndax njàngale mi muy def defe naa ne dara ëpp ko ci solo mu continuer ci njàngale mi bu ñu noppee ñu jox sëñ Moustapha Seye ak sëñ Cheikh Diagne ñu def ay soññee ak soxna Jaal ñaan moom itam mu def am njàngaleem moom itam bismillah sëñ Moustapha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين waaleykum salaam إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين kon moo xisan lana min sarri si hasadin wa sarri famin wa sarri ayni Allah wa sarri sihrin wa sarri xalq insihim wa mahdinihim wa sawaati sumi Allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen nuyu nuyób jullit ak mbokkum jullitam di leen nuyu nuyób taalibe mbokkum taalibeem di ci del ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Basir di ñaan suñu borom defal ko fan wu gudd ànd ak wér ba lu mu yéen a liggéeyal Serigne Touba ci yoonu wi lépp suñu borom may ko kattan bu ko eggale ak mboolem taalibe yi waaye noonu lañuy biral nuyoo ak ziar tamit suñu Serigne Moustapha moom Serigne Mbacké Mouhamed di ñaan suñu borom defal ko tawféex defal ko fan wu gudd ànd ak wér ba lu mu yéen a liggéeyal waajuram wu tedd ba lépp ci yoon suñu borom defal ko ko ba mu naal yeneen naal di ko eggale ñu ànd ko moom ñun ñëpp noonu leen sant bu baax kenn ku nekk ci teewaay di leen gërëm ci teew bu baax ci teew liggéey di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfeex bu baax a baax li gën ci ñun yàlla ñu ko defal dëppale ko li ñu gënal gannaaw ba ñu ngi rafetlu kàddu yi suñu Cheikh comme ni mu ko waxee rek ak une minute de silence boobu ñu def da ngay dégg bu ñuy kii di def une minute de silence loolu day doon une minute de silence rek une minute de silence soo ko defee diggante bi mën nga fee ñaan loo bëgg a ñaan loolu lu am solo la ci ndaje te fàttaliku la te wa inda sikru saalihiina tanzilu rahma am na gaa yu baax yoo xam ne boo leen di fàttali ca sens suñu borom day wàcce yërmande ci seen kaw kon yërmande joojee yàlla na ko suñu borom wàcce ci ñoom lu baax defee saa bu àjjuma dikkee ci waxtu wi ñu teew ci kër mën mbokkum taalibe day ñu defee ko ci kër Abdou di fàttaliku li nga xam ne mooy daara ja ak li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi dénk rek loolu rek moo waral di teew ci jotaay saa bu ne ni ma leen ko daa waxee ñaari murid yi saafi xamte aljuma yowmal xiyaam yàlla dootu leen duma loolu nag dafa jar ajjuma ji ñu teew di defante yu mel nii lu am solo la bu ko kenn xeeb waaye mu mel ne tamit faaw ñu dugg ci njàngale mu mel ne muñ tàmmoon di ko def saa buñ fi teewee ñu tuddee ko culture ñu gën cee xam njàngaleem diine rawatina ci fiq mi nga xam ne toujours bañ ci dalee nekk daaw ba heure bii ñu ngi ci
te ba léegi génnaguñ ko te ba léegi luñ ci wax mën nañ ko bañ a waxaat te ba léegi dafa mel ne tamit xaw ma ñàng ca am nekkuñ ca am na lu dugg am na loo xam ne jotuñ koo jàpp am na lu duggoon génn ñetti pàcc lay doon am na luñ ci jàpp am na luñ ci jàpputoon am na luñ ci jàppoon waccaat ko léegi day doon ñett léegi liñ ci jàpp nag nga xam ne moo xas ba dugg loolu dañ koy gën a soññee pour mu gën a dëgër li nga xamuñu ko woon loolu kon dañuy gën a yokk sunum xel ba tax ñu gën ko mën a jàpp ba tax ñu jàppi ko kon li nga xam ne jàppoon nañ ko mu rëcc dañuy def bu ñu ko jàppaatee ñu jéem koo téye te fa ñu téye ay moromam ndax mu mën a dëgër loolu rek mooy tax fiq bi mën a dugg mu mel ne su ma juumul xanaa sama ustaas am na lu ma bëggoon mu jàngaloo ko tey waaye ni ma leen ko daa waxee rek yàlla dogal na tey xëy na jàppaliwul xëy na kon dañuy dig daje beneen yoon rek incha allahu rabbi xam naa lim ñuy dig nag mi ngi bëgg a bari dañoo bëgg nag mu sippi ñu bu dee soxna Jaalit am na lu ma ko waxoon ne ko bu yàlla dogalee ñu teew fi rek incha allahu rabbi danaa la jox kàddu nga jóg jàllale ko soo paree ma def benn synthèse ci loolu mu jàngale tuuti ñu def ci taxaw seetlu xam naa bu fekkee jàppandi na dan la koy jox léegi nga jóg ci tuuti am loo ci leeral bu fekkee jàppandi na bu jàppandiwul tamit dinaa la mën ko yóbbaaleel loo ma ci waxee ma defee ko noonu waaye bu jàppandee rek day gën a baax incha allahu rabbi bu dee jàppandi na rek tafadal maskura defar na ko bu yàgg. bismillah ñu jéggalu na bu baax dañoo mënewul wax dañuy jéem rek lu ci jub ñu xam ne suñ borom la lu ci dëng ñu xam ne doomu aadama bu mut ñu ngi jéggalu bu baax a baax di leen nuyu di leen siyaar leen balu ak leen baal ak di ñaanal suñ borom defal ñu tawfiq ak xayr dañ bokk dañu bàyyi ñu suñu liggéeyal seen bi ba ci kanam ak kanam bismillah ñu tàmbali bun faslun fii faraa'idi fasli lii faratay njàpp lañuy jàngale moom faratay sang amaa faraa'idu daal faratay sang li ci njëkk mooy yéene ci sariyaan faratay njàpp li ci njëkk mooy amaa faraa'idu maanaam faratay sang li ci njëkk mooy yéene ci sariyaan ñaareel bi mooy nga gaaw boole kook joon bi dangay gaaw ba pare boole kook joon bi ñetteel bi mooy dangay matale mboolem yaram yépp looloo ci faratay sangu la bokk boole nag ànd ak ndox mu laab ngay rombal boo ànd ndox mu laab la nga koy booleel ba pare dangay jël sa loxo ngay bomb booy bu àndee ndox mu laab danga koy jël di bomb loxo yi foo cër boo laal nga boole kook bomb loxo yi leer na wala léegi faratay sangu yéene moo ci njëkk ci sariya topp nga gaaw ba pare ngay bomb mun loolu bir na topp nga matale mboolem yaram bi yépp maanaam ci ndox mu laab ak booy sangu nga boole kook di rombal loxo yi leelu ngeen delluwaat ci ustaas bu mu leeral leen man damay jéem rek leer na wala leeru jërëjëf leer na barikalla leer na xam naa jàpp leen ko ñetti baat la rek bu leeru ma leeralaat leen ko faratay sangu ñaata la ku ko xam du ñeent waaw ñeent la bi ci njëkk mooy wax yéen ak banaat jooñ yi waaw jooñ yi waaw ak banaat déedéet loolu waaw baax na ñoo ngi lay sant ak kanaan ku xamante ne yéene la wax ak gaaw ak jooñ
waaw wax kee wax na ko demal buñ ko xamul. ma jàll ci sunna yoon baax na farata yi baax na bàyyi bu naa ñëwee leeral ko répété ko ba mu gën a leer donte benn baat laat nay dugg rek moo gën nga wax leen lépp te xamuñ ci dara. baax na baax bu leerul ñoo ngi jéggu suñ njàng xaw a waaw jërë ngeen jëf ci teewlu bi teel jërë ngeen jëf ci teewlu bi jërëjëf soxna Diall ci njàngaleem faratay sangu mu am solo moomu nga xam ne bala ñu laa wax ne sa diine mat na wala bala ñu laa wax sa jaamu yàlla nangu nañ ko faaw boo amee am toj mu mag faaw da nga ko def sa jaamu yàlla doo ko dikk mooy sangu farata moom bokkoon na ci li ñu war di jàngale toujours te nee naa am na njàngale moom fi jàngale woon ci yàgg nee naa la siraat am na benn point boo xam ne foofa àggee dañ lay laaj ana nan nga doon laabee bala ngaa jàll te bu fekkoon ne tontu nga yëpp moom doomu téye la fa di nga fa taxaw man na am genn wet gi féete ak sawara te mu lakka ba bëgg ñu doog la jàllale yàlla ñu yàlla musal ci loolu loolu lépp suñu tuwaa ko jàngale ngir bëgg rek ñu kii ci bu yàlla dogalee nag ñu am ñu koy leeral rek comme soxna Diall nañ ciy gën a góorgóorlu loolu dina am solo bu ko defee farata yi ñeent xam nga ñeent moom yomb mën naa jàpp ñeent donte waxoon naa leen ne la jëmmi defin wi mooy comme ni ñu la da ngay yéene fii raxas say loxo raxas sa bopp raxas sa wetu ndeyjoor def ko wetu càmmoñ ñëw say tànk def noonu ak ñëw sa ginnaaw raxas sa biir ak yu demee noonu dañ jëmmi defin wi loolu defin wi la waaye liñ na la moo cee farata nga xam ne mënu cax ñàkk nga xam ne tey farata jooju soo xasoon def bu la neexee nga yëkkati siwo bi comme nañ ko daa songoo bu njëkk rek yëkkati sotti bu farata ci xasee mag bu la neexee nga yëkkati siwo bi rek sotti ci gàttal wala ma ko misaalee noonu rek ñeenti farata yooyu nag bi ci njëkk mooy yéene moom ndax yéene moom fu nekk maanaam loo mën def yéene daja am solo ba ci des mooy faaw mu doon ndox mu sell tamit ndox mu sell dafa mel dafay njëkk sax boo ko xoolee donte moom mujj ci farata yi waaye day njëkk moom mi nga taxee ci robinet ba dem ca wanag wa fas yéene nag di ko sangu ndax ba nga xasee am yéene sangu farata rek mooy ba nga xasee dugg ca wanag wa fas yéene di sangu farata doon te tuddoo ko ba nga xasee am yéene jooju foofu la dikkee bi ci des mooy nga gaawtu maanaam wal fawru wa dal ko gaaw gi mooy dañoo bëgg nga fay yeex ba cër yi di fendi wala nga am leneen looy def bëgguñu loolu dañoo bëgg soo xasee commencé rek loolu tax ñu indi ko fi wa dal ko fi bomb gi mooy maanaam wal fawru wa dal ko benn bu fekkee dañoo wax ne ku yor ay létt la moo tax mu ne wa dal fu mat fa wari li kulli man defar suñu tuwaa ko daana bu fekkee boroomi létt la day bëgg rek mu tànk ndox mi sotti ko ci bopp bi ba létt yee tooy nee na ci naj loxoom ngir mu dugg ci biir létt yi ba létt yi mën a tooyaale wuute naag nit ñi defee léegi nag boo tegee garafaat fukk fan ak juróom da nga ko am doo ko raxas naan day njàmpeeg lu ne nga dugg ci déedéet loolu bëgguñu ko ci jar na sax di tegu prix mu rafet bi bëgg dee soo soxlaa sang nga dindi ko sànni fële dem sang soo ñëwaate teg kenn day xam prix nga teg wala kenn du ko xam ni kooku waxut bàyyi leen ko xel maanaam diine ji dafa sew mat na bàyyi xel ci loolu ma dafa sew lool te sew yooyu noonu boo ko sàgganee mën naa am lu mu la indil xëy na leeral gi dëgg ndax si oustaz sama koy gën a dàq waaye damay dugg ci beneen côté ba beneen yoon moom dana ci am lu mu ci leeral bu baax a baax insha allahu rabbi tax moom am na lu mu ci xam waaw waaye ne loo xam ne julli daa mënut a wér lu dul làpp ci gàttal julli dafa mënut a wér lu dul làpp moo tax mu ne xat saxa anna salawaatal xamsa fariidatu hukman maanaam julli juróom dafa mënut a wér lu dul làpp daan na ñëw na ci alxuraan ñëw na ci sunna li ci alxuraan mooy li nga xam ne ci biir alxuraan lañ koy wax bu dee sunna mooy li nga xam ne li yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko bind moo xam suñu borom moo ko wax wala moo ko jàng ci biir alxuraan waaye bokkut ak li mu nekk ci biir alxuraan da koo bind à part mu ne borom foo rëy tamit indi nañ ko mooy gaa yi nga xam ne gaa yi baax la ginnaaw yonent bi ñoom ñoo fi newoon ginnaaw Omar ñoo fi newoon Ali ak comme noonu gaa yooyu la tax mu naan wa ijmaa dafa wax sax ne foo mën a yekkun minha maanaam képp koo xam ne tere na la nga def loolu
bu doon ci jamono yi nga xam ne ci la ñuy atte dañuy wax ne kii dafa mel ne ku murtal rek dafa mel ne ku murtal mooy koo xam ne ab jullit la murtal ab jullit koy def ab jullit la waaye moom laabut julliwul wóorul deful dara bu xëyee daal dina def li muy def toog bu nit ñee julli ma ngay def ci nekk ci leneen ba keroog waxtu mu tëdd bu yeewoo ma nga continué waat du julli benn waxtu kooku mooy ku murtal te boo nekkaa julli mën a waaw daal di continué waat wala sax mën na la bañ a faale attana ci xulóog yow sax kooku mooy ku murtal kooku amoon nay jamono yoo xam ne attee da cee amoon jamono yi moom xam naa bu attee amoon dana am ñoo xam ne moom boo moytuwul xiir gi dana dal ci seen kaw atte ba amoon mooy dañ daa def maanaam koo xam ne wax lañ la jullil waxaat la ko lañ lay woo ca pénc ba nga toog buñ la xasee woo ca pénc ba nag boobu moom saxee buñ la xasee wax rek waxaat la ko dañ laa ne ñetti fan lañ la may soo ko deful lañ lay yóbbu ci pénc ba buñ la yóbboo ci pénc ma mu daan ne walaw tana dama soo riccoo daan ne su ngeen ma bàyyee ma def te yow waxoon nañ la ko boobaa dañuy bañ ngir lan rey bañ lay def rey ngir ñàkk julli gi ngir murtad gi rey boobu mooy wàcc sa bàkkaaru julli bi mooy tax boo faatoo suñ borom xam ne atte nañ atte bi lisaan ci yow rëcc ci des mu jéggal la ko waaye bu fekkee attiwul atte bi lisaan ci yow soo agsee yàgg suñ borom la bu la jéggalul mën na laa def loo xam ne xëy na du la neex kon julli juróom moom noonu ak lab boobu ñu doon jàngale ñoom ñaar ñoo mën a ànd ñoo sokkorloo benn mënu co dee bàyyi ca morom taarifooni qabla an ta'buduuni jàng kii bi dafa bokk ci bala ngaa julli nga jàng ni ngay jàppee wala di ngay sangu farata moo njëkk te sangu farata moo am na njàpp ndax njàpp benn moom nga def nee naa la ba tey ne la soo génnee ci wana wi soo defaatitul lenn luy waral am njàpp mën nga caa julli ndax booy jàpp da ngay yéene waale booy sangu farata da ngay yéene te booy jàpp tamit da nga raxas sa kanam benn yoon raxas boobu ngay raxas sa kanam da nga ci yéene boobu noonu day yóbbaale soo noppee njàpp moom nga doon jàpp benn moom mën nga cee julli koo bëgg a julli nga déggee ci ne kon sangu farata moom lu am doole la nañ koy def lu dul sax dañoo am janaba tëkkul na dañuy am janaba dong tax ñu war a dem ca wanag wa sangu déedéet bu la neexee booy xëppoo ndox léegi da ngay xëppoo wala ndox benn yoon ndox mën nga ci sangu wala janaba benn yoon xëppoo la rek bul àgg rek jël ki rek sotti ci ndax julli jumaa buñ koy julli ci dañoo bëgg soo àggee ca wanag wa nga sangu ni ñuy sangoo janaba sangu boobu dafa am lu mu lay dàqal dafa am lu mu lay jariñ ba tax ñu diggal la ñu loolu na nga ko def bala ngaa añ soo xasee añ nag doogu julli ji soo ko defee pare añ doom julli ji ñàkk nga sangu ba ngeen ni la ko waxee soo xasee añ soo ko defee pare añ doogu julli ji ñàkk nga sangu dañuy bëgg nga def ko daal di jubali ci jumaa ji dafa am luñ ci sartoo lañ ci nëbb nag dañ ko leerulu dëgg waaye am na lu am solo lu ca ne di ko bàyyi xel nag mooy comme xeeti laab yi ni ma koy waxee toujours rek saa bu ñu fi teewee nañ jàpp benn wala ñaar wala ñett loolu sax jàpp naa ne xëy na dañ koy leeralaat nii rek waaye bokk na ci li ñu maîtriser ci sama xalaat bu gàtt jàpp bokk na ci li maîtriser li ñu war a gën a maîtriser waat mooy jëmmi faratay julli yi nga xam ne toujours da ciy jaar ak sunnaam moom bu ñu ko xasee bu maîtriser fukk ak juróom benn yi wala fukk ak juróom yi nga xam ne tey keroog laajoon naa ci ñu indil ma ci lu mat juróom xam nga loolu am solo te xëy na jamono njëkk ñu koy jàng xamuñu ko woon dem nañ ba yàgg yàlla suñu borom dogal ñu xam ca juróom yooyu nga ca xam mu des fukk yooyu da nga koy toppaat par benn ni ngay def mooy fukk réunion rek nga jéem a jàpp benn fexeel ba nga jàpp na nga ko xàmmee bërëb ba nga ko jàppee te boo ñëwaatee ba ngay jàppaat na nga xam bërëb ba nga ko jàppee te loolu rek dafa am solo dafa bokk ci li lay dimbali dafa bokk ci li ñuy laaj ëllëg dafa bokk li sëñ bi bëgg bu ñu teewee ci jotaay yi ñu jàngale ko ba nga xam ne réer gi da ciy xaw a dañ bu baax a baax te bañ a jël xel mi rek lëndëmal ko seytaane mooy def noonu waaye seytaane moom kenn ku nekk xam na ne lu jëm ci mbirum suñ borom ak lu jëm ci mbirum lu baax rek seytaane da ciy am gàllankoor ba naa la lii amul solo wala ñu naan te fekk am na solo ci yow lépp lu ñu la amul solo rek te mbokk ci diine xamal ne booba lu ëpp solo la loolu moo ci ëpp solo laab nit da ko war a def sax buy dem marché nit da ko war a def buy xëy nit warul sax ne bërit di génn tey bu ma doon seet Tafa Sey sax damaa war a jël sat la ki jàpp doog a dem kër Tafa mën na maa àgg rek Tafa am lu moo jox loo xam ne bu ma laabut du ma ko mën laal bu ma amee kersa ba laal ko rek damay am bàkkaar tey bu ma noon bërit dem kër Cheikh àgg mu ne ma kaamil bi naa am kenn toxaloon ma ko ne yor moom jàpp ma rus na ko Cheikh man kër yor moom jàpp ba jël kaamil bi am na bàkkaar bu mag te moo amu ci bàkkaar ndax xamu ci dara noonu daf mën nañoo dal ñun ñëpp mën nañoo dal mooy tax kon bu ñëwee bërit rek nañ jàpp génnaale xamoo lu ñu la tegal ci buddu kër bi te nee la loolu soo ko defee bu la Cheikh sànga jóobi fukki nen yun xaati
loolu rek jar na ko nañ koy def fu mu mën di toll kon ma taxawani foofu wàcce sama kàddu bu baax a baax di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp ba liñ ci jàngale lépp yàlla suñu borom def ñu dugg ñu bu baax a baax te mën di ko jëfe bi jaaxi man xay sama saara taxaara boobu sam sun taxaare boobu sama akmaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf sëñ bi kàddu yi am na solo yàlla nañu suñ borom may ak dégg ak topp parce que Cheikh Moussa kon ñu jàll ci liggéey bi kon nuñ koy baaxul di continuer di def ba tey rek jox sëñ Moustapha mu def ay soññee bu ñu noppee mu jox Cheikh bismillah auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen siyaare di leen baalu àq di leen baal àq di ñaan suñ borom mi borom njéggal te kum jéggal mu am jéggal mu boole ñu jéggal ñun ñëpp di leen siyaare bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne moom dañ soobu muy fas yéene liggéeyal sëriñ bi rek su ko defee loolu nag kenn ku ci nekk da nga ciy xar sa tànk tubéy ngir sëriñ bi amul bëggam ndax ñun suñu bëgg amul solo nañ fexe ba jàppale sëriñ bi rek mu amul bëggam ndax suñu bëgg mi ngi ci biir bëgguk sëriñ bi kon buñ jàppalee sëriñ bi mu amul bëggam rek ñun day yóbbaale suñu bëgg sëriñ bi nag li mu bëgg mboolem fu mu mas a taseeg ñun wax ñu ko moom xam nañ ne dara ñuru ko lu dul jaamu suñu borom ba jataay bu mu taseeg ñun bu nuyoo ba pare diggante jullit ak mbokkum jullitam lam ciy teg mooy soññee diine ji dara jiitu ci moom julli nag ñor googu nga xam ne moom lañ xam ne noonu la ko ñore moo waral fan yee ba ñu demee niveau ji di ko siyaare ji dafa am ay kàddu yu jokkalante woon ak moom ba mu gën ñu cee soññaat ñaax ñu ci dolliñ ci ndigal te it ñu war koo jël teg ko suñ kanam di ci def luñ mën ak luñ mënut muy xamaloon nañ ne ko mbooloo may ñu àndal nekk feede muy daayira ba dafa am ñaar yuñ soobu muy fas yéene ñu génn ci réer akuk ndóol mbir ma ñor ko lool mu soññu ci ñaax ñu ci loolee nag kenn ku ne xam na ne sëriñ Moustapha Diagne mii toog moom mi ngi ciy bay waaram bu baax ndax bu fekkoon kuy tàyyi la wala muy kuy tàyyeel kon nagi ni jéppi nañu bu yàgg ba sànni ay kayam ndax njàng mii ba mu ko tàmbalee diggante daaw ak ren est-ce que rombut foofu sax te passé gut ba léegi diggante farata ak sunna lii fukk ak juróom la xaw ma fukk ak juróom benn li ci des matu ko ñu jàng ko ñaari at mun ñu fexe ba dugal ko suñ bopp yi waaye rek moom day bu doon ko gaaw a jéppee jéppi nañu bu yàgg waaye nag du ñu jéppi ndax xam nañ lii mu nekk moom lañu sëriñ bi digal te lii mu nekk mooy li sëriñ bi bëgg te lii moo war ci diggante mbokkum jullit ak mbokkum jullitam kon sëriñ Moustapha ñoo ngi lay jéggalu bu baax di ñaan nga ñaanal suñ borom def ci suñu xel te gën a leeral suñu xol ubbi suñum xel ba lii ngi nuy jàngal yàlla dimbali nu ban man koo jëfee ni nga ko waxee ndax loolu dong moo am solo ndax suñ borom buñ fàtte mukk wax nañu fi ñu war a teg suñ tànk bu yàgg ndax bam ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun kon boobu lañ xam ne fii dara indiw nu fi nag lu ñu jaamu suñ borom te it moo ne naka ngeen may jaamu te xamu leen ma kon nañ gëstu ba xam ko ba pare xam suñ borom mooy xam lim bëgg ak lim bañ kon xam suñ borom dara jiitu ci nag mu xam ñu fexe ba xam niñ koy jaamoo ak mboolem jaamu gu man di doon am na ay sart yu mu ko tëral ne nii lañ ko defee lii moo ci farata yi lii moo ci sunna yi te dara jiitu ci julli nag kon rikk waay nañ góorgóorlu xam farata yi ak sunna yi ak man doobi yeeg ya ca aju ndax loolu buñ ko defut kat dañuy sonal bopp rek waaye jaamu gi du mën a dem sunu yàlla yërëmut rawatina moom farata moomu nga xam ne boo ci bàyyee benn dong sa julli yàqu sunna sax mënas ne koo négocier xaw koo defaral waaye farata moom boo ci bàyyee benn da ngay tàmbali jiwaat wala boo tàyyelee ba tàmbali woo ko na nga xam ne sëgg sigg nga am akub coono waaye julli moom amoo ko kon nañ góorgóorlu sëñ oustaz mi jàppale ko lim ñuy digal ñu jéem koo dégg buñ dajeetee fii ñu xam ne fii mboolem ndaje yi am ci àdduna ndaje mu gën a farata mi amut te bu ngeen demee seen ndaje yooyu ngeen di daje di laaj ay xaalis ak xaw ma ay natt laag lu mu mën di doon kenn du wax ndax ku wax ab yara ngi taxaw tiim la buy wax rek yat wi dal muy seen alamaan yooyu ñu leen teg
man dem naa fa jaar naa ko gis naa ko gisati waaye nooyi sax daanaka du ngeen ko def heure bi bu ngeen xawee retard ci mbedd mi ay ami mbàkki caam nga fi gis 8 ma am na ñoo xam ne xaw ma woon na sax nii lañ mën a dawe tal bu ngeen jëmi ci daayira mel ni ku amul soxla ci li ngeen def bu ngeen ñëwee bu ñu leen noppi leen ngeen lànk di mbeppi loolu dama ne teguwul fenn te lee àdduna dong la fii la jëm fii dong la jëm lii nag ëllëg yow mal xiyaam la moom lañu sëriñ bi yàlla digal moom lañu yonent bi digal moom lañu sëriñ bi digal kon rik nañ fexe ba jàpp ko suñ téeméer loxo respecté bu baax a baax li ñuy def loolu moom wax dëgg yàlla ma sañoon ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax li ci des mooy ñu xam nit dafa war a xam mooy kan te ngeen ñoom may dégloo ngir yàlla li ci des mooy nit dafa war a xam boppam xam sa bopp mooy xam li nga doon xam fi nga nekk xam fi nga féete ndax doy na ndam fépp foo taxaw ci Sénégal wala àdduna bokk ñu ne la yow mi kan mooy sa sëriñ nga ne sëriñ Moustapha Mohamed dañ lay xoolaat bu baax tofeel daal di dugg bu baax ndax moom yàllaa ko defal kon buñ ne la yow mii taalibe sëriñ Moustapha Mohamed nga te moom kenn dégg ko ci luñ ko war a dégg muy sëriñ boo xam ne sëriñ sépp a ko daw ci li mu nekkee kon ñun ñi topp ci ginnaawam nañ fexe ba képp ku ñu gesit xam ne ñun ñi taalibe sëriñ Moustapha Mohamed lañ muy ci yar bi ak teggin gi ak lépp lu mu mën a doon ci lu baax rawat na ñun ñi nga xam ne dañ ne ay donga lañ nga xam ne su Badar dekki woon ñun ñoo war a ràngoo jël si nekk saaba yi jiitu ca xare ba kenn duñu ca jiitu man gëm naa ne su Badar dekki woon dong yi ñoom ñooy na ca kanam moom walla ku li xaalit ñoom ñooy daanu ba pare keneen kuy daanu door a daan kon nañ xam suñ bopp am yar ami teggin bëgg sëriñ bi déglu ndigal yem ci képp nag ndax loolu moo ñuy jariñ fii moo ñuy jariñ fala sëriñ bi daal bu soxlaa suñ alal ak suñ doole moom du ko fekk man de foofu laa ne ak képp ku ma déggal wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf salaam. jërëjëf suñ bi kàddu yi am na solo am nañu suñ borom may ak dégg ak topp comme loolu ma baaxoo di ko wax nañu xam ne murit mbaamum lawbe la sëf ak sippeek bëgg a sëf nañ leen waajal nag bis bi nag 11 mars ndax daayira bii kat daanaka ba muy sosu ci 11 mars taxoon ñu sos màggalu ko sëñ Seex gi la 11 ci weeru mars daanaka foofu la jóg foofu la sosu ko tàmbalee woon kon nañ leen ko waajal kon ñu jox sëñ Seex Jang mu sànni ci kàddu bu ñu noppee jox sëñ Abdou mu jàkkaam ñu ñaan bismillahi rahmaani rahim rabbi shrah sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbokk jullit mbokk taalibe bi ñu leen nuyu ku ne turam ak santam ci nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke xalifa général des mourides di ko ñaan kon bu ak wér di saar baax sëñ Ahmadou Moukhtar xalifa Daaru Xudoos di ko ñaan kon bu ak wér ñaanal ñaari sang yu baaxee sëñ Abdou Fatah ak sëñ Mouhamed Mbàkke suñu borom yokk si leer ta seen baax may leen ñu dégloo waay ñu àggale doon ko fi yàggal te muy ko ak wér mboolem naa di wajuru bàyyi woon màggale ko ba commencé naa di boobu lépp ñu ànd bu kër gi ñu leen di nuyu bu baax di leen soñ bu baax ci li ñu ko boole muy doy gannaaw loolu li ko jiitu mooy ñi ne sonn ci di sax suñu borom indi ci kaw suuf ndax dafa wax ci alxuraan wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun bindu ma jinni ak doomu aadama ngir mu jàmm la ca topp mooy ñu fonkaat ñaari waajur bu baax ndax ba mu la waxee loolu ba noppi leen wax daa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan ci alxuraan kon nañ gën góorgóor ci loolu bu baax gën a fonkaat daayira bu baax a baax gën a fonkaat sas yi comme ndigal yi sëñ bi sas yi ñu joxoon ci gannaaw maanaam borom kër mën a 3 mi te nga jox ko sa njaboot ñu gën ci góorgóorlu bu baax a baax gën a góorgóorlu bu baax a baax ci bis bi dem mu mag lu osmar góorgóorlu ci teg yi te gën a fonkaat jikko yi ju rafet maanaam ànd bi gën a rafet ànd bi te lu mu mën dugg ak lu mu mën di def ak lu mu mën di dem ñu jiital yar beeg teggin bi ndax dafa wax ne ci nax jaxalaa kul man rama bi xëyri tibaa fay noo yarum footal tibaa lépp looy sàkku maanaam topp yàlla te jiitoo ci maanaam yar ak teggin doo ci am résultat bu baax kon nañ góorgóorlu bu baax dana wax ne ku addab sama naa laa yelay sayxen fayal xaal ñaxanaa képp koo xam ne yërul amul teggi ci kanam sëriñam koo ko xal sa dajak ay coono waaw li lam ci teg mooy li andi moom xadima say xam musi daa ngir koo xam ne ñàkk na sëñ bu jubal bu lay jubal suñu borom kon seytaane moo daal di doon sëriñam bu ñaan sëriñ daal kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax te gën a foggaat ndigal yi bu baax a baax te rikk bu ñuy seen loo xam ne sëñ bi da koy tere ñu gën a fonk ndigal yi te moytu tere yi bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. jërëjëf sëñ bi kàddu yi am na solo
yàlla nañu suñu borom may ak dégg ak topp te ngeen may ñu tuuti ñu déglu ak déglu tuuti tam ndax bari na ci ñoo xamante ne bii fi mu ne nii tam bi café gi ñëwee léegi maam mënuñoo nettaliwaat ci li ñuy wax ni benn baat mënuñu ko cee nettaliwaat loolu itam nag gàcce la ñëw ba ak si fii ci daayira bi ñu wax luñ fi wax daanaka ñu fi jëli kàddu daanaka boo da nga naan diw ak diw la waaye lu ñu wax mënoo koo wax loolu amul njariñ buñ nax suñ bopp kon nañ jox sëñ Abdou mu def ci ay cant ak soññewaat moom itam ñaan salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki dongo yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaara yéen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax la di rafetlu rek macha allah ñu fi doxee nii teewaay bi am na solo lool day wane ne li ñu sëñ bi boole yëg nañ ko gis nañ ko te ñu ngi koy doxal yàlla nañu ci suñu borom dollee jàpp ndal ba chaque jour ñu koy gën a mën a doxal di sant Cheikh Moustapha mi taxawaay bi macha allah am na solo ndax li muy def nii boo dee xool mooy yitte ak yéene ak jubluwaay bi nga xam ne moo tax sëriñ bi taxawal yi ndax sëñ bi boolee wuñu lu dul nuy dimbalante dara jiitu bu ñuy xamalante li sunu ay farata maanaam farata yi nga xam ne mooy tax nu mën a jaamu suñu borom te jaamu ga wér ba pare sell maanaam ab dimbalante foofu la mën a tàmbale maanaam xamal nit ki farata yi jëmam yi ko kenn mënut a defal ndax farata yi jëm moom mooy li la kenn mënut a defal lu la waaye mën di defal lu nekk dimbalee la ko mën naa doon lu nekk ba mu des farata yi nga xam ne suñu borom la ko teg nga war koo def ndax maa ngi fàttaliku jamonoy 2004 ba nekkee daara fële jamono yooyu daawunu woor sëñ Souley bu mosaan a ñëw ci ñun daan fekk wóoruñ ñi danaan café bu ne lu tax wóor leen bu ne ko ah sëñ bi ñu waa danaan loolu amut fenn teg leen ko ci suuf sëñ baa nga ne ci biir daa war waaye wóorlu kenn ku wut boppam ku ci wóor ci yéen ñi boppam la war mooy loolu yéen ku ci mën a sang boppam la ko defal ku ci mën a jàpp boppam la ko defal ku ci mën a julli boppam la ko defal kon nag ka la koy xamal da nga koo war a sant te jàppale ko ca loola ma am lu mu lay jàngal nga def ca ak góorgóorlu ba jàpp ca tuuti boog lu mu néew néew man ko encouragé beneen ba ca des mooy yi ñuy def muy social ak natt yeeg teg yeeg yi nga xam ne yëpp ci daara bi laaju luñ ciy def lu nekk ndax mbirum sëriñ bi mooy loo xam ne jag na ba noppi nit da koy jéem a jagal ba far ca jage rek lu ca waaye góorgóorloo maanaam ñi nga seen ñuy góorgóorlu ci daara bi dàq see teg ëpp ci lu ñu kii maanaam seen kër tardé wut seen dara tardé wut ndax sëñ bi moom loo ko def mu delloo lu ko li ñuy ñaan nag mooy sëñ bi may luñ mën a tege luñ mën a natte luñ mën a joxe social te ña nga xam ne ñoom ñoo koy aajowoo muy ñay loolu ba di ko soxla suñu borom bañ caa boole waaw lan ko suñu borom defale noonu sant naan bu baax a baax daal di ñaan lii nga xam ne moo li nu gis ñi rek suñu borom jëmale ko kanam te boole nu sàmm ñun ñëpp ndax wax dëgg yàlla rafet na te dal na xel ndax mel na ne bu jëmee kanam daanu yokk ñun ñëpp te yokk dong la nu sëñ bi bëggal ndax dajale gi moo dajale nu mën a xamante ba mën a dimbalante ba ku ci am ndog-ndog mbaa gàllankoor mbaa nga ñàkk a teew ñu mbooloo mi sa morom yëg ko ba mën a xam ci loo nekk ba buñ la waree dimbalal kon nag am na suñu borom defal tawfeex te defal nu dégg ak topp li fi mbokk yi wax lépp nu dégg ko te jéem koo gëriñoo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf sëñ Abdou kàddu yi am na solo ca dëggu yàlla nañu suñu borom may ak dégg ak topp ak Cheikh Moustapha kon de xanaa ñu mën a def ñaan ngeen xool réunion bi waaye réunion koo xam ne am na la am say nawle boo ko muñee mu nangu sa cant jox say nawle ngay xoole